su ngeen déglu wan tey jii nu la biire gaayu baax ina ay waraf baaxul te rey day sewal gu baax ku lay bay demoon yëgum ndayam maa baayam bu baax nu sew say demoo Seex Bamba ngir moo leexati baax te moo lay waraf boo xam ni yaaram yaam tii ko dañuy sedd leete cant ngir Bamba moonu may nu jébbalu ànd ak moom nde kon léegi noo ngi moy ndeyee fali am naa fekk yaa ngi de moy di rëy te noo ngi ci lislaam nun di waare ga saddi way ba war noo ngi wax loo xam ni yaaram ya wax di ko taa cant war na jaam de yàlla ni faskuru te cantay waral ndolleen na ngeen mel ni ñuy gëroo te muñ war na bépp jaam na yàlla ni fasbiru te daw jëm ci yàlla gën de yàlla ni infiru ku daw sant muñ am lool sunuy nawlam di go kaanaa ñu fas naa yiine man mooy jaam ma ñépp tey xeeñtu lam ma daa digal yal fandoo taalifi tey tagg Ahmada ku wàlluxu man nee leen ko man maa ngi jàpp go te def werakaanam wow damay way de weri di boole tagg ak jooy mbër ma saa xol de wari su may bëgg a miis rangooñi far yul di cari su may bëgg a miis rangooñi far yul di cari saa naw de dog saa fit wi jaaxaan di fér ma def waaju wéet joo xam ni wéetal waraw na ko waral gaayi may gotteega suufee jaaw tagam ni leen innakum hum yun wasumun maal bakam melaw gumba sewtil gaayi njaccaar bu leen gëlëm texe leen jébal leen Sëriñ Bamba seeni tum du mu agan param tuy lamb tuy wéy ba teggi go te way kat wa daa way Mustafa mut la jomba way ko way jomba way buntam lañuy tëj ba duutu wéy man géej gi muy duusu ki maanaayi laa ko fay li ngeen dee walaf moo tee ma def koy araab yu rëy tada may walaf su bépp yaaram ba gétti ko ba yow man xiyaame ba bara puukaree waxam dinaa Sëriñ Tuubaa yaaram ak wax yi yépp a yam lu jóge Rasulullaay baabin ba sab xoram dinaa xelli meew moo xam ni yaaram ya sow di ko xanaa yërmande tax tey luxuy waxi tàggaloo dawante Rasulullaay la may taqaloo ne baaxam gi moo tax alxuraan wàcce toggaloo di la may maamam yey Quraysin di càllaloo li lee tax ba Furqaan ngeen yaaram ya wattu go te la meñu Muusaa tax ba Tawreeta sa xoram te la meñu Iisaa tax ba Injiil di cëram Sabuura waram Daawuda la meñu wa mel ni lem bu daa jàng nit ñeek jinne yeek rawi bokk gëm ko xam ni ma wax doo suxlu way gat ba gotte go dexu kayre man laa naane ak Baabakar Sadiq dañoo xuusi giiju Bamba bay xelli ndox mu neex sëriñ beedi giiju yàlla ndax til ba mel ni ñeex sëriñ boon la mbaajey booti biiram moon di teex sëriñ Bamba moom baadin ba saayir sa yàqu go du dóor ndaw du mer loo mag mënul ganteley dëkkam may yàllaani doxas nit ci waa këram def la xeete buy fàtte
xañul nit mbirum biiram xañul nit mbirum kawam mbirum saayiram ak baatinam dara yàqu ko rabbana la tàkkal yàlla yow waaji may sewal ndagam gis la cam si ak Bamba lii tax ma dit géwal ko sempal te sellal natt ngoog moom ba lëf disul ki bokk ni mbaa doomam yi mbaa gaa yi koy dikkal ma jébbal ko saa ngir def muridam te topp ko moom na koy jóg di mbër moo xam ni bari yëpp yan na ko dadu Bamba daal diineem ja di jaaw ba yokku ko te diineem ja ak maandoom nga am ba yàqu ko te xam-xam ba ak sellal nga sañ-sañ ba yàqu ko baram baa di lëg sayi la moo tax nu topp ko li ñuy tax ma wutee gaa yi yi sewal wolof wolof yaa ngi semmal naar yi daa jàng bay walif Sëriñ Bamba moo gën naar yi jàngan ba wan na lépp ñu weex ñaa ngi koy raamal ñun ñaa ngi daw di jëf sëriñ jeexi seeyal ceex bu gànnaar gi am di ko lool la nara Seex Bamba maa ko waral du xeen njaboot la yonen maa ma ka daa ko jiñ Muhammadu Abdullahi nga xamal la xeen la la ak yaayif di fat la di feeñ wala yëpp may boo xam ne maamam yaam ti ko addunyaa ñi torñaw tal ci moom mbaa ci dañu teeñ borom ay tëndën xameewu leen ak boroomi teeñ lii tax ma daa tuubloo dameeran ma xaasi teeñ ku mel nii ko am leen moom na leen wóor ni yaa ko tooñ du tooñ nit te soo tooñee mu jéggal la kin la go amul jaamuram mbokk ak mara ndaw caaw ñaroom urus mbaa di ab xaalis bayen nag xarak galeem la daa buub di jox ñiy laaj duguy néega di eka leem fu waane nga neelem sibbi bu seppalee ngaluum te loolaa yu rëy mu war loola jox la bo ital saayiras gaayam yu daa wax si naari góor mu teg si wataab lu inaaw Suleymaan la roy ci nguur ñu naa diit mu jël waa Mbàkke def leen ñu diili ngéer mu war xotti Mbàkkeeg Daaru ay bedd ñuy ba ngéer saxaar gaa ngi jëm Tuubaa te dawtul ba teggi ko Kajoor Bawol Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof ñu koy wal-wali jëm Mbàkke jàppoo xeluf te ñoo yey dem Mbàkke ay buur Yàlla moo ko def ku rey bay gannaawal Bamba nii leen ko moo ko dof su tuubul ba dee dem na ari jaanam ya mattu ko faral nati la mu jële bu góor ak yewul bu doon ba seet ak leeram la doon jët ya jinniwul moo boo dugg booraw borom jët yi seetagul yero la ji laa tax ma weexoon bu marmaral ma ni su la wamat kooka ngir tumba yonte go jullil nag ci yoon ñangen ji koy doomi Aasimi te mooy baayi Ibrahima tey baayi Xaasimi te moo tax boromam bindu koy doomi Aadami alayhi salaatullahi basan bi xaadimi maa laali wala saabi